bu judd maanaam miy xaar di tiijaan di ñeseen maanaam day doon alalu Sëñ Bàmba goo xam ne foo mënti nekk tamit da ngay wàllu siyaan da ngay ñëw si kër gi maanaam loolu nag mooy firnde kii fii kenn xàmmewu fii tiijaan la kenn xamu murid na peut-être am na ñoo xam ne sax ñu ne rax te bokkuñu diine te loolu alalu Sëñ Bàmba la maanaam li may gën a dolli ndaw yi mooy di ko soññaa sama bopp maanaam liggéey Sëñ Tuubaa amul secret jëf jël la liggéey abonné leen et aimé di partager di participer di envoyer ay cœur maa ngi jaar baax man la Sëñ Fallou Diop jógee ba Thiès ñëw nag si liggéey Sëñ Saliou bi moom macha allah. Sëñ Fallou Diop jógee Thiès ñëw ci liggéey ki nga xam ne sa soppe la muy Serigne Saliou Mbacké li nga xam ne ni ndigal la ñu jógee Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacké liggéey bi depuis 5 heures ñenn ñi 3 heures ñenn ñi neer yéen a ngi ci waar yi tey jii nii loo ñu mën a wax yëg-yëg mbégte bi ak liggéey bi ni mu dee waaw yëg-yëg bu ne am moom mooy sant yàlla rek ba yàlla bu ñu defee nii parce que Serigne Touba Xaadimu Rasuul dafa nii si waxaan a xal xuloo bu jumlati la si na afloo lii ko wàcce war a bil muslawoo maanaam xool bu nar a taxee maanaam foog nga sopp ma maanaam loolu dañu na nga koy sante yàlla bu ñu doonee murid wala boo xoolee fii ñi ñëpp ay ndaw doon te Sëñ Saliou waxoon Mbàkke neewoon na jox leen man ndaw ñi ma def si ñoom nekkoon sa mag ñam kon loolu tey jii waaj boo xoolee lii rek mooy loolu waxi Sëñ Saliou googu maanaam am na ñoo xam ne depuis fajar ba léegi ñi ngi si tool yi 5 heures du matin yi ba léegi ñi ngi si tool yi kon loolu tawfeexu yàlla la quoi parce que am na ñu bëgg a def liggéey bi mais mënuñu ko suñu morom la kon yàlla bu ñu soppee ba ñu ñëw fi di liggéey Sëñ Saliou loolu sant yàlla gu wér la di sant daal Serigne Cheikh Saliou Mbacké bu baax yàlla bàyyi ko fi ba ci kanam ak mboolum julit ak mbooloo bu njabootu Sëñ Saliou Mbacké gépp di leen sant dem di leen gërëm jox leen man ndaw ñi ma def si ñoom lu Serigne Touba moom sa mag ñam fii ndaw ñi bëri fi lool bokk si ñoom xaw a féetee mag ñenn ñi boo leen di soññee yaax leen ci liggéey bi ci set geeg setal gi ak ñoom bi door liggéey bi ni ñuy sellalee ngir li nga xam ne moom mooy li Serigne Saliou bëggoon mën ko gis si ñoom gannaaw bu ñu wér waaw loolu li ma ciy jàngat mooy li Sëñ Touba waxoon rek maanaam j'ai choisi le prophète là où le prophète a choisi ses talibés kon donc loolu doo doon tawfeex boo xam ni maanaam Sëñ Tuubaa waxaat ko rek maanaam chaque génération aura la certitude que je suis venu pour elle maanaam boo xoolee fii génération bu judd maanaam miy xaar di tiijaan di ñeseen maanaam day doon alalu Sëñ Bàmba goo xam ne foo mënti nekk tamit da ngay wàllu siyaan da ngay ñëw si kër gi maanaam loolu nag mooy firnde kii fii kenn xàmmewu fii tiijaan la kenn xamu murid na peut-être am na ñoo xam ne sax ñu ne rax te bokkuñu diine te loolu alalu Sëñ Bàmba la maanaam li may gën a dolli ndaw yi mooy di ko soññaa sama bopp maanaam liggéey Sëñ Tuubaa amul secret jëf jël la liggéey moom jëf jël la boo jëful doo am dara te Sëñ Tuubaa li mu daj ba am lii tey war na jàngal kuy mbokkum julit wala mbokkum taalibe yaakaar Sëñ Tuubaa ëllëg tey at ëllëg maanaam loolu war nga see jàng ba liggéey Sëñ Tuubaa fu nga ko woote fu ne war nga mën a bàyyi sa yite dem barkeelu sax boo yendoo ba nga dem ñibbi mais liggéey Sëñ Tuubaa moom amul ndaw amul mag amul dara jëf jël la daal jërëjëf waay waaw mooy sant ñëpp rek di leen sant tamit di rafetlu tawaay macha allah tamit seen jéego yi ngeen di dox daal parce que maanaam liggéey bi daal soxla na ñu koy fësal ba international ba tubaab bi di xam ni lii lan moo waral lii parce que lii histoire da ko war a bind daal maanaam di sant ñëpp di gërëm ñëpp maa ngi tudd bu baax a baax a baax ma jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu mbokk mi ñu ngi lay jaar yéen waa 7TV suñu xool sedd na ban amee ndigal lu jóge ci sëñ bi ñu ñëw ci tool yi Xelcom yi fas yéene fas suñu yéene ak suñu yitte yëpp daal mooy ban wàccee ba léegi ñu ngi ci tool yi di góorgóorlu bu baax a baax di ñaan yàlla képp ku fi agsi suñu borom fàcce aajo defal la xéwal ba ma loon naa doon ren déwén nga am lu ko ëpp ci kàttanu suñu borom ñuy ñaanal mbokk yëpp yi wax suñu mbokkum jëwriñ mi rek moo eggale kàddu yi ndax moo ñu. waaw ñun nag démb leen fi ñëw depuis 3 heures du matin leen tàmbalee di bàcc tool yi biñ xëy àndat ak nit ñi commencé ñu bees beeg njëriñ mi ba xëy na yaakaar naa tool yi yaakaar naa incha allah léegi mu jotee ci kàttanu suñu borom. ok ay 1 heure du matin ba léegi ñoo ngi ci tool yi waaye bi 3 heures di jot daa mel ne ci la mbàcc bi mat ñu xëy ci njëriñ mi waaye fi mu toll nii sori na di leen sant bu baax yéen tamit yéen waa 7TV seen liggéey rafet na lool ñuy jaajëfal ñëpp nag macha allah te ndigal moom gis nañ ñu bëri teel nañoo ñëw mais ne sëriñ bi daa joxoon ndigal nañ bàyyi ñëpp bokk door liggéey bi tam murid daanaka moom bu déggee ndigal moom bu déggee woote bi rek day xaw a takkutu lu mu mën da koy def pour njëkkante waaw Xelcom moom fi mu toll nii xaaj bi avant ngay xëy fekk nga xaaj bi nit ñi bàcc ko ci guddi gi lañ ko def bëri nañ pas chef loolu nag macha allah ñi nga xam ne daje nañ liñ fi sàkku yàlla na la ko suñu borom bi defal te di leen jaajëf ñun ñoo ngi bàyyi ko Mérina Sylla waaw
région de Diourbel commune de Ndindy jërëjëf waay. ñuy delloo ziar. depuis ban heure ngeen door liggéey bi. 3 heures fekk na ni tàmbali nañ. 3 heures ba léegi yéen waaw waaw tàmbali nañ de. ci lañ toll waaw waaw daanaka kay. sëriñ bi woote ngeen ñëw ñëw. ak kontaante rek sëñ bi moom xam nga ne bu wootee ju dañ ciy sawar ndax amuñu ko dul sëriñ bi waaw loolu rek moo waral suñu teewaay tey waaw macha allah ñu ngi bàyyee ko ci Tiwaawan waaw ñu ngi bàyyee ko ci Tiwaawan waaw démb la ñëwoon démb waa ñu door liggéey bi waaw waaw daayira waaw kontaan nañu wax dëgg yàlla macha allah ci teew fi di ñaanal yëpp rek ku ci nekk ku fi am aajo yàlla na ko suñu borom faj barke Serigne Saliou tey kontaan nañ bu baax jërëjëf. ñu ngi leen fekk ci liggéey bi nga xam ne moom la Serigne Cheikh moom Serigne Saliou woote liñ ñu xamal mooy depuis 3 heures du matin ba léegi yéen a ngi fi ñu bëggoon la nga bàyyi nga présenté wu dellu si waat ci liggéey bi ak fan ngeen ak ban daayira la ak nan la doxin gi demee ak seen liggéey fii si tool yi. jërëjëf ñu ngi jaar baax Cheikh Matar Diouf la jëwriñu daara Mawahibou Khoudoss Touba Kër Niang waaw li nga wax dëgg la liggéey bi moom boobu ba tey ñu ngi ci dimbi 2 heures matin ba tey ñu ngi ci bàcc meeg fi ne ñu ngi ci for ñu ngi ci bees beeg yooyu jëri bi waaw di wax rek moom Xelcom moom nii rek la moom murid yëpp am na yéene ñëw murid yëpp am na yéene def ndigalu sëriñ bi ni ko sëriñ bëggee daal loolu la fi sàkku si di ñaan yàlla na si daje ngërëma sëriñ bi waaw ndax sëriñ Saliou moom ndaw ñëw amuñu fayam ndax nun mel rek sëriñ Saliou la fu nu àgg sëriñ Saliou la waaw boo gisee ndaw ñu wuyu si nañ sëriñ bi si woote bi li ko war a yëpp nag sëriñ bi mën na ko ji nu bëgg kaa fay donte sax du yomb waaye dana def li man waaw mbir mi daal foofu la nekk liggéey bi nag macha allah ñu ngi koy liggéey am na yaakaar ne nii gaa yi def bu si kanam tuuti dana wàññeeku bu jeexu tamit dana wàññeeku baax a baax a baax. loolu soññ mbokki taalibe bi ngir ñu gën a sellal liggéey bi ba nga xam ne buñ ko joxee sëriñ bi bu ko xoolee du ci am benn loo xam ne lu nit mënoon a sikkal ci liggéey bi ci wàllu set geeg setal waaw loolu tamit lu jar bàyyi xel la ndax loo gis rek yoonu murid ni muy doxee ndigal lay doxee te sëriñ bi li mu koy diglee lam loo xam sell la sell gi si ñaari côté la sellal ñëw gi ak sellal liggéey bi lépp yaa na am na ndax boo xoolee ni ndaw ñi takkoo ak murid yi ak jullit yi sax laay wax ndax Xelcom ñi fi teew ñëpp am ñoo xam sax xañ na mel na nekk murid ay jullit leen liggéey bi tamit nañ ci taxaw bu baax ndax am na jëriñ topp si ginnaaw di saytu liggéey bi léegi bu ko defee sell gi moo waral ñu ñëpp ñu toog jël suñu loxo di ko tànn benn par benn di jël li bokk teg ne li bokkul ñu teg ko fële moo waral ngir bëgg suñu bëgg tiimee xolam sedd ndax sëñ Cheikh bu xolam seddee rek murid yëpp seen aaju faju waaw kon ñi ngi ñaan yàlla nu ko yàlla yàgg fekkee di ñaanal sëñ Cheikh Saliou mu yàgg fi moom it te wér noo ko ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi te wér murid yëpp ku ne aaju gam fi indi rek yaa ko xam yàlla fay leen yéen média bi ñi ngi sant leen bu baax ndax yéen tasaare liggéey bi fu liggéey bi ak yéen ginnaaw yàlla yéen ci yéen bokk yéen ñi ngi leen di fay ñi ngi leen di ñaan yàlla fay leen defal leen li ngeen bëgg barke Seexu Xaadim. tur bi naka la ñu ngi leen fekk ci liggéey bi nga xam ne moom la sëriñ bi woote ngeen nekk ci depuis 3 heures du matin ak léegi jamono ji yëf yaa ngi dox ñuy wax ak yow sax jamono ji 8 heures mooy doo ko jot. ñu ngi delloo ziar bu baax a baax di kontaan bu baax bi ngeen ñu dalalee yéen waa 7TV Gora Mbaw la nag Medina Sill ñu ngi sant bu baax a baax liggéey bi nag depuis boobu ba léegi ñu ngi ci ñun ñu ngi commencé depuis 1 heure du matin la ñu commencé woon si ñu bàcc xam naa ay 4 heures yooyu fekk na mbàcc mi suñu boor daal di jeex ñu ngi sant ñëpp nag bu baax a baax. yéen a ngi ci bees bi. ñu ngi si mbees mi bu ñu xëyee ba léegi 8 heures nii mooy doog a jot xam naa balay 1 heure incha allah dina defal sëñ bi li mu bëgg. bu bees bi nag ngeen daje rek mooy ñu yóbbu ko ci kër yóbbu si kër gi daal di sol gerte gi yëpp yóbbul ko di sàkku ñaan bu baax a baax si yéen ñëpp. Serigne Cheikh moom Serigne Saliou mi nga xam ne moo ko fi toogal woote liggéey bi saa su ne gis ngeen engouement bi muy am saa su wootee ñëpp bàyyi seen yitte ñëw moom Serigne. waaw loolu contentement la nag ñu ngi siy sant bu baax a baax ndax Serigne Saliou Mbacké ni mu meloon ak ndaw ñi ak ñëpp sax laa mën a wax si àdduna bi quoi ndaxte Serigne Saliou nekkoon ne koo xamante ni ndaw liggéeyal ko rek loolu mbégte la daal ñun fi mu toll dañoo am contentement bu rëy rëy si ñëw gi ñëw Xelcom tey ji nag sant nañ bu baax a baax. yéen a ngi ci li nga xam ne mooy gerte gi di bees ñii di for li nga xam ne moom mooy gerte bi ne si ngooñ. waaw ñu ngi ci asalaamaaleykum maa ngi di nuyu waaw ñu ngi ci waar wi liggéeyu sëñ bi rek waaw ñu ngi ci waar wi depuis ci 3 heures du matin nag waaw ñi ngi wàcc ñee ngi tànn ñee ngi ci lépp daal waaw ndax bis bi moo ko laaj waaw ñun ñu ngi jege waaw 3 heures du matin lañ ko song léegi
ba léegi ñu ngi ci. jamono ji mbàcc mi noppi na yéen ci bees mi. waaw mi ngi noonu mbàcc ñee ngi bàcc ñee ngi far gerte ñu ngi koy tànnaat encore. ngeen yaakaar balaa ñoo wax. waaw bu neexee yàlla ci kàttu yàlla kay am nañ yaakaar léegi kay moom ñu pare ci incha allah. waaw Pape Ndaw laa tudd. jërëjëf macha allah. si tur bi naka la. Ami Saliou. Ami Saliou tey ñu ngi leen fekk ci tool yi ngeen ànd ak soxna fondation Soxna Faat Jaxate nekk ci liggéey bi mu doon mbégte moo xam ne soppe Serigne Saliou bu ñëwee ci àll bi da koy am yow yëg-yëg boobu nan la lay def boo fi yegsee. ñun même bu fekkee dañuy pare pour Xelcom sax pour ñëw dañ si ànd ak yëg-yëg parce que Serigne Saliou jaral nañu ko sàkkantumaa yi ñëw ba Xelcom di liggéey si tool yi di teel a yeewu di teel a xëy di liggéey si tool yi di ko sante Serigne Saliou nag ndax heure bi daaw sax at ñu naan Mbàkke yokkuñu ndox doyaluñu di sant Serigne Saliou na si lim ñu defal parce que buñ toogee bu ñëwee ba toog fii di liggéey ñii di nekk si ngooñ bi ñi nekk si gerte gi dañ ko sante Serigne Saliou di wax daal sant nañ ko daal Mbàkke Balla Aïssa parce que mënuñoo toog sax di ko wax ndax lu mu defal dafa bari waaw ñu ngi koy sant. Saliou lim la defal bari na loo ci mën a wax loo xam ne lu kéemtaan la sa digg ak Serigne. bari na lu ma defal si lu mu gën a bari daal des fois ma toll si ay diggante saa ma ko wooyee mu ñëw barki Serigne Saliou day mel ne direct si man di ko sant nag Mbàkke Balla Aïssa. Serigne Cheikh moom Serigne Saliou mi woote liggéey bi. Serigne Cheikh dañ ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram yàlla bàyyi ko suñu kanam ay ati ñuy ànd ak moom ñuy liggéey kawe daal. fondation Soxna Faat Jaxate bi fan ngeen jógee ci Touba. ñu ngi jógee Touba Darou Minam 2 Bayal ba mais taari jël lañ jógee mais ñi fa lañ départ Touba Darou Minam. jërëjëf soxna si. ok. jëwriñ ñu ngi lay ziar ñu ngi leen fekk ci tool yi yéen soppe Serigne Saliou yi muy ndawi Serigne Saliou yi ngeen ne ci liggéey bi ne ci waar yi ànd koog yëg-yëg ak mbégte sa yëg-yëg naka lay toll boo ñëwee ci liggéey bi nga xam ne ñëw nga ci ndigal waaye ñëw nga ci tool yi koo xam ne moom nga sopp. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh maa leen di nuyu yéen ñëpp di ndawi Serigne Saliou yi di yaakaar sëñ ku si yaakaar Serigne Saliou rek mboolam teew nga tey ci hectare Serigne Saliou yi ndax Serigne Saliou ay jamono bi ñu waxee dañ ne Serigne Saliou fan la bëgg ñu xool fii tey muy ay hectare te lim fi soxla ci hectare jël na ko fi ba maanaam daa des na loo xam ne ci kaw hectare yi lu mucc te ayib la nga xam ne Serigne Saliou kenn du moom waaw te ñun lu am Serigne Saliou waaw ndax Serigne Saliou daf ñoo defal lu ne dama daan ñëw ba ci kanamam ci jumaa ji ci xay gi toog ci kanam Serigne Saliou jàkkaaroog Serigne Saliou mooy ñaanal te doonu loo xam ne maa dégg Serigne Saliou man dama daan ñëw ba sëñ bi toog mooy ñaanal samay rakki jóge fa ñu dugal leen daara ji ne njurul boo jógee Touba dugg mooy daara ji njëkk muy njurul foofu mooy daara jooju fa la daara yi déparé nag door ñëw ay daaru Xuddoos ay daaru Salaam ay daara yi dis loolu lépp muy hectare Serigne Saliou nga xam ne Serigne Saliou defal nañu loo xam ne moom ba kore bis penc duñ ko fàtte mukk kër gi ma dëkk Touba Serigne Saliou moo ko jox en 2000 ak léegi 25 ans la te Serigne Saliou 2007 la làqu kore bi mu làqoo ci suba teel laa xëy ñu mel ne dañ maa am mi jox misaal am ku ñëw na ma wax ma ne sëñ bi làqu na ma daal di départ dem kër Serigne Saliou kore bi ma demee man àndatuma ak sama sago nga xam ne lépp Serigne Saliou waaw man lu ma am rek Serigne Saliou moo taxit lu ma mën di jàpp rek dama koy bàyyi ngir Serigne Saliou waaw dama koy bàyyi ngir Serigne Saliou fondation bu nu amit lépp Serigne Saliou waaw ndaw yi taxawit yëpp Serigne Saliou kon boo see Xelcom àll bi boo xoolee li ma la wax rek lépp rek tënku na ci Serigne Saliou foo xool fu sa bët yam moom macha allah ci Serigne Saliou. la moo xoon jox leen waaw jox leen ma dama jox leen waaw. mu ngoog te Serigne Touba it nee na woon omo doom ku may Saliou ñi si des ay taaliba la kon xam nga loolu tënk na lépp Serigne Saliou nag mooy Serigne Touba waaw. jërëjëf moo tax nag nañu dolli ñun ñëpp daal di dolli tënk ci ndigal di jëfe te mooy ay tere loolu mooy mbir mi ab taaliba nag loolu la am amul leneen jëfe ndigal mooy ay tere boo ko defee daal li nga bëgg ala kulli alin incha allahu rabbi sooy Serigne Touba léppay jàppandi ci yow te ala kulli alin dina dem ba bis penc lépp day ñëwaat ci yow loolu la Serigne Touba bëgg nag te Serigne Touba mooy Serigne Saliou kon nag yàlla na yàlla Serigne Touba dolli taxawal ak Serigne Saliou ñu taxawal fi nga gën a déwén ba nekkaat ci tool yi di liggéeyatal Serigne Saliou
comme ni ngeen taxaw ñu taxawaat ko ci kàttanu yàlla ak yéen doog Serigne Saliou yéen itam sant naa leen bu baax waaye nag lépp ak tawfeex la ngir Serigne Saliou te yéen a ngi ci biir tawfeex gi waaw yéen a ngi ci biir tawfeex gi maa leen sant bu baax nag asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. soxna ñu ngi lay nuyu ñu bàyyi la nga présenté wax ñu yow la kan ak tool yi nga xam ne fekk nañ leen ci liggéey Xelcom bi fan nga jógee ak bi nga ñëwee fii liggéey bi nak ngeen koy doxalee yëg-yëg bi nga xam ne jamono ji am ngeen ko ci fekkee si ndigal loo xam ne Serigne Cheikh moom Serigne Saliou moo ko wote ñëpp teewee. waaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sant suñu ñaari waajur di sant Serigne Saliou mi nga xamante ni moom moo waral lépp tool yi moom macha allah liggéey bi pëseefu na ànd naa xéewal ñun ñoo ngi jógee Touba bi ñuy déparé kër Serigne Saliou la ñu déparé ñuy sant bu baax suñu jëwriñ bi nga xamante ni moom lañ àndal muy Mor Sène Diagne ñu ngi koy sant di ko gërëm di wax ne liggéey bi ànd naa pëseef bu baax a baax ñu leen di sant di leen gërëm bu baax di ñaan yàlla Serigne Cheikh suñu borom yàggal ko fi lool mu ànd ak wér ba naal bi muy egg ba mu bëgg a eggale suñu borom yeggaleel ko ci barki Serigne Saliou Mbacke di wax ne ñun daal ndawi Serigne Saliou lañ suñu lépp Serigne Saliou la bëgguñu ku dul Serigne Saliou xamuñu ku dul Serigne Saliou di ñaan yàlla nañu Serigne Saliou taaf ci barkeem ñu koy teewe ay déwén ak ñi fi àndal ñëpp yàlla suñu borom ñu wane lañu waat fi ci jàmm ñu fekkee ko tal ko ak man ko waa kër Maam Faat Jaxate fondation boobu la ñu bokk moom la ñu àndal ñëw man nag Jurbel laa jógee ma ñëw bi ma ñëwee bokk ma ci daayira bi mais yaatal nañ ma barke Serigne Touba comme damaa bokk ci daayira bi ma leen sant bu baax di leen gërëm déedéet gëj naa fi avant may marié Serigne Saliou moo ma woo ndax man xaw ma woon ne sax dinaa ñëw Xelcom ma koy sant bu baax barke Serigne Touba Mbacke xaw ma woon ne dinaa ñëw Xelcom ma ñëw nag waa fondation bi dalal ma yaatal ma ci seen biir ma leen sant di leen gërëm di ñaan nag ñu teewe ko déwén ni baree bëgg rek bëgg Serigne Saliou lool ba mu jeex tàkk barke Serigne Touba bëgg Serigne Saliou am sama tante joo xam ne dafa bëgg Serigne Saliou bi ma woowee na ma yaa ngi waaj Xelcom ma ne ko ñaanal ma rek Serigne Saliou woo ma mu ne ma Serigne Saliou dina la woo dugaloon ma paas ma xam ne kon Serigne Saliou woo na ma dinaa ñëw mais bi may gëj fii booba marié gu ma xale bu ndaw laa di ñaan yàlla nag li ma fi bëgg di ko fi ñaanal ñëpp yàlla na ko Serigne Saliou def Serigne Saliou amuñu fayam barke Serigne Touba ndaw ñëpp Serigne Saliou la ñu xam ñun xamuñu ku dul Serigne Saliou. jërëjëf. ok merci. ñu ngi lay ziar ñu bàyyi la nga nuyoog ñi lay seetaan présenté wax ñi yow yaay kan ak daayira bi nga xam ne wala fondation bi nga xam ne yéen a ngi ko jiite ak liggéey bi nga xam ne yéen a ngi koy amal fii ci Xelcom ci wooteeb Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacke. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah ñoo ngi lay nuyu bu baax di la ziare di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax di ziare mboolem ñi nga àndal ci liggéey bi di waa Info 7 di leen jaajëfal bu baax di rafetlu liggéey bu am solo bi ngeen di def ci Xelcom bi pour yaatal lépp loo xamante ne moo ngi fi xew ci ay liggéey yoo xam te ne woote nañ ko ci tool yi lépp rek ngir bëgg murid yi jëriñu ci ak bépp jullit boo xam ne maanaam teew nga fi nga xam ne ngërëmal Serigne Saliou lañ fiy sàkku si di fi sàkku si tamit ngërëmal yàlla sunu borom ndax lii sunu njëriñ la tey ak ëllëg ci saayir ak ci baatin di leen di xamal ni fédération Xidmatul Xadim moom ngeen àndal ni ci liggéeyu Xelcom bi ñuy bàyyi ko Touba Mbusoobe fédération Xidmatul Xadim nag mooy ay ndaw yoo xam ne dañoo booloo créer benn fondation tuddee ko Xidmatul Xadim lépp ngir liggéeyalee ko sëriñ bi ànd ko ak mbooloo mii ngeen àndal ñu àndal nii muy ay ndaw yoo xamante ne dañoo takk jóg ngir liggéeyal sëriñ Touba mooy mbooloo mii ñu àndal. ban heure ngeen commencé liggéey bi ak kañ ngeen ñëwoon Xelcom. liggéey bi biñ ko tàmbalee ak léegi war naa toll ci ñetti at jàpp ñeenti at liggéey bi nag fu mu sosoo ci journée xasida yu Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg lool te weer xalifa général kullu murit journée xasida yi muy faral di woote ci Touba ci la ñu créé fondation bii di Xidmatul Xadim daan togg ay bernde di ko yóbbu ca jumaa ja bi ñu ñëwee nag ci la ñuy créé fondation bi rafetlu ko lool tuddee ko Xidmatul Xadim nga xamante ni bépp liggéey bu war ci yoon bi dañuy boole sunu doole ak sunu ñaq lépp fas yéene koo liggéeyalee sëriñ bi
incha allah. kañ ngeen ñëw Xelkom démb wala tey. Xelkom ñoo ngi fi ñëw démb si ay 20h 21h démb si guddi lañ fi ñëw. ban heure ngeen song tool yi gis nañ teel ngeen a xëy lool de. waaw tool yi de ñoo ngi ko song ay 3h du matin ndax liggéey bi moom si guddi gi la ko murid di tàmbali moo tax ñun ñëpp 3h du matin lañ ko tàmbali. jamono ji mbàcc mi lu bëri gis nañ ne noppi na dinañ ci mbees meeg dajale mi ndax njort nañ fekk jant bi li ngi sëriñ bi santaane si tool yëpp da ngeen ko def comme ni mu ko bëggee. waaw am nañ te yaakaar te fas yéene ni ñu ko defee comme niñ ko bëggee ndax mbooloo mi moom macha allah ku ko gis xam ni takku na lool te liggéey bi teel naa tàmbali ndax 3h ba léegi ñoo ngi ci ànd ko ak képp koo gis fii rek moo ngi nekk ci tooli Xelkom yi. moo tax am na ne yaakaar ne daal incha allah bëgg nañu lépp yegg tey ji. jëwriñ ñu ngi lay bàyyi nga def sa kàddu bu jël. waaw jërëjëf ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal bu baax a baax lépp lu ngeen am yéene liggéeyalee ko sëriñ bi ngeen amee ko nu kawe seen njortu ba seen télé bi mën a gën a am yokkute bu baax a baax ñu leen di jaajëfal di leen bàyyi ngeen continuer rek di wéyal liggéey. abonné leen day aimé di partager di participer di envoyer ay cœur